sama yaay ja dama réero jàppa gore na bët bi ma yaay daa xool man jale bët boobu ngeen may xool kara dëgg la ndeysaan bëgg capitaine ci borom fu mu ko fekk da koy maajloo bëgg dafa am ci jàpp yaay buur sama yaay ja dama réero jàppa gore na ndeysaan Cees kay kontaan na benn dëkk ñaari gaaro sunu dëkk la kontaan na ci yéen dëgg-dëgg maa bëgg moom lii de dëgg la bëgg capitaine ci borom fu mu ko fekk da koy maajloo bëgg dafa am ci jàpp yaay bu sama yaay ja dama réero jàpp gore na bëgg capitaine ci borom fu mu ko fekk da koy maajloo bëgg dafa am Seka dëgg kontaan naa man Mbaye Gueye dëgg la bëgg capitaine nu borom fu mu ko fekk da koy maajloo lii da dafa am bët bi ma yaay daa xool man jale bët boobu ngeen may xool lii da dëgg la Monsieur Jimbi Njaay yow ba mooy sa maamu lii da dëgg la bëgg capitaine nu borom fu mu ko fekk da koy maajloo loolu dëgg la
acca salaamaaleykum mbokki téléspectateur bu Merveille Thiès TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am contentement ci képp koo xamante ne nii tey yaa ngi bàyyi xel à travers Merveille Thiès TV tey nag macha allah xam na ni miin ngeen kanam gi gis ngeen ko suñu papa Jali nga xamante ni ndaanaan la koo xamante ne nii marqué na empreinte am ci li nga xamante ni mooy musique sénégalaise tey ñu koy sargal fi nga xamante ni moom mooy CDEPS Zik FM en collaboration avec ñi nga xam ne mooy Zik social papa tey ñu jël bés bi mel ni daan la koy sargalee tey ban yëg-yëg nga am. dama kontaan ci Zik social ak waa Sen TV ak télévision yi nekk Thiès yëpp parce que mën nañoo xaar ba ñu jóge fi ñu doog ñoo sargal waaye nii ñuy dundee ñu jël bésu toll nii ne Jali la ñuy sargal ak Fatou Mbaye wax dëgg yàlla lu rëy la ci man waaye xam naa ci kanam tuuti bu ñu jàkkaarloo da ngeen xam ne li ñu def ci man lu may yëg la kontaan naa trop. tey lan nga wax ñi nga xamante ni moom mooy artistes yi nga xamante ni tamit ñu ngi ñëw. di kontaan rek kontaan ci ñoom Seka ñoom ñëpp a ngi fi kontaan ci ñoom Mbaye Gueye kontaan ci artistes Thiès yi nga xam ne déplacé wu ñu ñëpp ñëw ngir man wax dëgg yàlla kon maa ngi kontaan xam naa ne waa Zik moom def nañ lu rëy waaye tey ñu gis lu rëy. macha allah acca dégg ngeen ko nee na def lu rëy tey kay ñu gis lu rëy macha allah fii lay xew fi nga xamante ni moom mooy CDEPS bu Thiès TV mbokk yi di ngeen ànd ak ñi nga xamante ni mooy waa Merveille Thiès TV ak l'international di Dia Amzo léegi sama yaay tànca ba rafet macha allah yaay booy nuyu nañ la. ñu ngi lay fay bu baax a baax. yaay booy tey lan moo waral teewaay fii. xanaa sama mag ji di Fatou Mbaye Jali ñu bokk benn ndey ñu invité ko ma jógee Dakar ba fii ngir yàlla ak moom tabaar fakaala di ñaan bisam bi yàlla na sedd guy ba mel ne ndoxum galaas loolu rek laa koy ñaanal macha allah kontaan nañ trop vraiment delloo nañu démb waaw yàlla na ko yàlla may wér di may waa TFM yàlla waa Sen TV yàlla na yàlla def ci ñoom jàmm ndax ñu bëgg Fatou Mbaye nañu à chaque fois rek nii nañu def ak moom yàlla nañu yeggale suñu sago kontaan nañ trop vraiment. yaay booy nuyu naa la. maa ngi lay fay. yaay booy tey nga ñëw fi nga xamante ni mooy CDEPS tey ban yëg-yëg nga am ak lan moo waral teewaay. xanaa ku kontaan te rek ak mbégte rek ak bëgg Jali rek bëgg ko rek bëgg Jali ba dëkk ak moom bokk ak moom koñ bëgg ko lool fonk ko wax dëgg yàlla kontaan te rek laa am ak mbégte kontaan naa trop macha allah. capitaine ci baro ko ba ka nakay ma lo Bati ma yaay da xool man Jali boobu may xool bëgg dëgg la jàpp yaay buur sama yaay ja dem na réer kara ko rek yaay sama doom yaay sama xarit man mi lii de dëgg la xarit nga ci man xarit la ci man lii dëgg la bëgg capitaine ci bërëb fu mu ko fekk da koy maaj loo kara dëgg la bët yi ma yaay daa xool man Jali bët boobu ngeen may xool dëgg dëgg la bëgg capitaine ci bërëb fu mu ko fekk da koy maaj bëgg dëgg la fu mu ko fekk da koy maaj lii dëgg la ndeysaan